Assalamualaikum warahmatullah. So bëggee di jot ci vidéo yu am njariñ yi bayiko fi ci da ngay bëss fi ñu bind s'abonner so noppé nga bëss kolos bi nga daldi activer bi ci kaw moy tax ben njariñ du la raw. Serigne Sam Mbaye lan moma mëna génné ci sama bakkar yu bari yi. waxtu wa xamene julli nga ba nopi ngay wax bismillahir rahmanir rahim fukki yoon tek ci la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Li kay yom na Serigne Sam. Bismillahir rahmanir rahim fukki yoon la hawla wala quwwata illa billahi al azim li mom yom na. Légui suma ko defé nak da nga génn ci sa bakkar ba mel na nga xamne non la bis ba la sa yaay juré ni nga ñaké won bakkar. Allahu akbar ma sha Allah. Serigne Sam li kay yom na lol. Bu ko defé du yem ci lolu. Di du ci yem. Lolou neex na di. Lolo ci suñ borom di defalal. Wa anta yadfa idan rabbul ala ismi ma safina babal min bala. Suñ borom dana la fermel juroom ñaar ci bunti bala ak ñaar. La ilaha illa Allah. Wali mom neex na di. Ma sha Allah. Kon ñoko deggando li mom yom na lol kon nañ koy faral di def ndax ñu mucc ci bakkar yi ak bala yi. Waaw Serigne Sam ndax amaat na benen bu yomb. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanika. Bu ko jam waxe li ka yom na xaaral ma wax ko. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanika. Ngani bu ko jam waxe bu ko jam waxe malaika yi dañu ko bind ren ba deen tuyaba ji xéti tuyaba yi tabi jeex. Serigne Sam li mom bari na di ma sha Allah tañaan gi nim gàttee ndeka non la bari ay tiyaba. La ilaha illallah. Kon nañ koy faral di def ndax dafa amaat leneen Serigne Sam. Jazallahu sayyidina wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana khayran bima huwa ahluhu. Bu ko jam bi waxe li tamit yom na Serigne Sam xaaral ma wax ko. Jazallahu sayyidina wa nabiyina Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama anna khayran bima huwa ahluhu. Li ka yom na ngani bu ko jam waxe bu ko jam bi waxe suñu borom def naan malaayika yi mënu leen a bind tuyaaba ji xamu leen ko waaye bind leen ko ni mu ko waxee rek ci ay téeréem ay kayitam. Serigne Sam Mbaye ma sha Allah ñett yi moom yomb na lool lu nit sàggan war koo man kon nañ ci góorgóorlu te jéem koo man jaa ngeen jëf. bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné.